yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi ñaar fukkeelu xar baax ak ñett ci téereb Minahul Miskiya fil xawaarixil makkiya Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na jëlee naa ci naarub gànnaar bu ñuy wax Sidi Muhammad mu ne ma dafa am bis muy dem kër sëriñ bi am mbokkam mu ñuy wax Abdullahi ibnu Muxtaari naa yóbbanti ko ab bataaxal boo xam ne dafa am laaj yum ca doon laaj sëriñ bu mag bi te li ëpp ca laaj ya nag mi ngi jëmoon ci seen digganteeg nasaraan yi laaj na ko ca bataaxal ba ne ko lan mooy àtteb gàddaay bàyyee nasaraan si réew mi dem ci barab boo xam ne da nga fa mën a jaamoo yàlla na nga ko bëggee ak lan mooy àtteb mbirum asaka yi nga xam ne ñoom ñoo koy jël di ñu ko joxeel ak luy àtteb jël ay ngànnaay songu tubaab yi xeex ak ñoom ak koo xam ne dañ laa songu nga war a défendre sa bopp lan mooy àtteb ci diine. Sidi Mohamed nee na bi ko Abdullah joxee bataaxal bi nag da cee amoon kersa lool te bëgg ko woon a gàntu ndax Abdullah kilifaam la te it rus naa yóbbu bataaxal bi ci Serigne Touba ngir wegg gum ko wegg ak doon ko bañ a sonal ndax nee na mbokki naari gànnaaram yi kat daa bari lu ñuy sonal Serigne bi lool ci xeeti laaj yu mel noonu. Sidi Mohamed nee na waaye teewut ma daal di jël bataaxal bi rek ngir maslaa ak rus a gàntu kilifaam googu daal di wax ci am xelam ne naa jël bataaxal bi rek. saa yu ma demee bu ma amee posé mu jàppandi ma joxal ko sëriñ bi su ma amul occasion bi rek ma delloo ko bataaxalam rek. Sidi Mohamed nee na mu am nag bés boo xam ne dafa amoon occasion bu yaatu sëriñ bi toog ak moom ab diir bu yàgg waaye nee na booba fàtte naa lu jëm ci mbirum bataaxal ba. nee na ma toog ak sëriñ bi ba mu yàgg sëriñ bi ne ma yoroo foofu ab téereem nee na ma ne ko kay yor naa fi tafsirul Jalaalayni ak Taa'iyatu Suluk ak kaye boo xam ne it ci lay karmat yenn maalumaat yi may soxla maanaam ci lay noté lépp lu mu bañ mu raw ko. nee na booba it ma jàpp ne sëriñ bi daa soxla ab téere xam-xam rek fekk booba lettre bi ma Abdullah yóbbante woon maa ngi ko dugal ci biir kaye ba sëriñ bi daal di ma koy laaj ma boole téere ak kaye ba yépp jox ko bi mu tegoo ci loxoom rek ci laa ne ko Cheikh jox naa la addiya téere ak kaye bi yépp. nee na sëriñ bi ne ko naa la ko bàyyi rek nga di ko jëfandikoo xam naa di nga ko soxla mooy gën. ne ko ndax man téere yi am naa ko ci sama kàggu gi daa am lu ma bëgg a xool rek. nee na waaye lii lépp sëriñ bi di junj nag taxul man ba tey sama xel dem ca bataaxal ba ci la sëriñ bi daal di ubbi Taa'iyatu Suluk bi di ko yër ak di ci yéema rek ba yàgg mu ne ma fu waxtu wi toll ma ne ko tàkkusaan daa mel ne jot na. nee na sëriñ bi ne ko kon demal nga nodd. Sidi Maxtaar nee na ma daal di dem ci jàkka ja nodd. bi ma noddee ba noppi nag dama doon naafila ñeenti rakka yi jiitu tàkkusaan foofa daal fa la ma ndaw fekk ne ma kaay wuyu sëriñ bi. nee na ma daal di dem bi may agsi maa ngi fekk sëriñ bi di ma ree daal di may wan aw kayit ne ma ku moom lii. bi ma xoolee kayit wi muy kayit woowee ma Abdullah yóbbante woon kayit wi mi ngi ko téye ci loxob càmmooñam di bindee ci loxob ndeyjooram. Sidi Mohamed nee na ma mel ne ku xaw a gëlëm yéemu lool ci lii ci laa ko ne bataaxal bi de bataaxalu Abdullah ibnu Muxtaar la woon moo ma ko yóbbante woon de ngir ma jox la ko waaye dama koo fàtte woon. nee na sëriñ bi daal di àggale lam doon bind tontu ko daal di ma koy jox. nee na bi sëriñ bi bindee ba noppi ba jox ko lim doon tontu nee na ma seetlu ne mboolem laaj yi ko Abdullah laajoon tontu na laaj yëpp ba mu des benn laaj. Sidi Mohamed mu ne nag loolu nag mooy li ma ci gën a yéem laaj boobu sëriñ bi ñàkk tontu ndax booba dafa am sunu mbokk moo xam ne maag Abdullah mbokk moomu dafa ameeloon Abdullah ab bor bu yàgg te te ko koo fay. keroog nag bi may jugee kër Abdullah di ñëw ci kër sëñ bi maag Abdullah dañ ci doon waxtaan Abdullah daal ne ma diw moomu de bul wax ak moom dara ci mbiri bor bi bàyyi ko rek man dinaa ko lijjanti incha allah. Sidi Mohamed nee na waaye teewul nag ba may dem ma jaar ci kër mbokk moom waxtaan ak moom ci mbiri bor boobu mu ameel Abdullah. nee na bi ma waxtaanee ak moom ci njëkk mu daal di génnee lam ko ameeloon lépp ci xaalis jox ma ko. man it ma daal di wéy dem ci kër sëriñ ba te booba Abdullah yëgagul ne waa ji fay na ko borom bi. léegi nag mbirum bor bii daa bokk ci laaj yi Abdullah doon laaj Serigne Touba ne ko doomi baay bu la ameelee bor ba noppi bañ la koo fay ndax mën ngaa def ay pexe ba mu fay la ko donte ak ñaawoo mën na caa am wala seen diggante yàqu wala boog da ngay bàyyi noonu rek ngir sàmm mbokk gi bañ ko wax dara. laaj bii nag mooy laaj bi nga xam ne moom lu Serigne Touba tontuwul woon ca bataaxal ba moo tax ma yéemu ci ni Serigne bi defee ndax booba fekk na ka ameeloon Abdullah bor bi fay na ko ba jox ma ko. sëñ Mat Lamin nee na laaj yi naar bi laajoon Serigne Touba nag lii la ci Serigne Touba tontu dane ko maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal leen jàmm. laaj yi nga ma laaj nag mu jëm ci mbirum dëkk ak ñoo xam ne duñu ay jullit la ma la cay digal mooy
ngeen maase ci tuub te dellu ci yàlla seen borom ndax ngeen texe. laajub ñaareel bi nga xam ne moo jëm ci gàddaay bàyyee nasaraan si réew mi la ma la cee tontu mooy ngeen jublu ci yàlla ak seeni xol te bañ a geesu mukk. ñetteelu laaj bi nga xam ne dafa jëm ci mbirum asaka yi tamit la ma la cee tontu mooy bu ngeen di génnee asaka yi na ngeen ci yéene génne ko ngir jëm yàlla kese ndax lépp looy def te yàlla rekk tax loola moom du sànk mukk. laajub ñeenteel bi nga xam ne moo jëm ci mbirum sàcc yi ngeen di wax nag la ma la ciy tontu mooy na nga xam ne mbirum sàcc yi moom moo gën a woyof sax mbirum nasaraan si ndax sàcc si kat sa alal dong la ñuy yóbbu waaye nasaraan si ñoom sa tawxiid la ñuy rocc wala yaasu billah. laajub juróomeel bi nga xam ne moo jëm ci xeex ak tubaab yi la ma la ciy tontu mooy nga xam ne jamono jii ñu tollule ngànnaay li gën ci ab jullit mooy ñaan yàlla ndax addu'a silaaxul mu'mini ñaan mooy ngànnaayul ku gëm yàlla. laajub juróom benneel bi ci mujj nag loolu Cheikh Khalil wax ca téeréem ba ne képp ku lay song sañ ngaa défendre sa bopp la ma la cay tontu mooy na nga xam ne ku gëm yàlla dëgg bu wéeroo ci boroomam sunu boroom moo koy wattu di ko défendre ci mboolem ay noonam ndax yàlla kan moo ne inna allaha yudaafi'u anil lazina amanu wasalaam. وكمل كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا